دوما قريب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكن يمين di leen ziar di ñaan yàlla sunu boroom subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq defal leen ko. ñaan yàlla sunu boroom subhanahu wa taala mu nangu suñuy koor, yàlla may ñu kattan ba ñu mën a yeggale li nga xam ne mooy weer wi. mbokk yi, suñu waxtaan tey dañ ko bëggoon a jëmale ci yenn yi nga xam ne dañ koo jàppee ne day yàq koor te nekkul loo xam ne day yàq koor. wax ji nag dañ koy dëppaleeg wax yonente alayhi salaatu wasalaam, ndax mooy ki yàlla yónni ne ko wa anzalna ilayka dikra li tubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim. yow laa yónni jox la téere, sa mission mooy nga leeral li nga xam ne mooy téere bi ci ñum jëm. kon moom yonente alayhi salaatu wasalaam mission moo di leeral jaamu yàlla yi li ko yàlla jox. loolu moo tax yàlla ne ko li ma la jox boo ko jotale wut defoo li nga xam ne mooy sa warteef. bokk na ci li ëpp li ñu gis nag mooy nit ñi yenn saa yi dañu am xirteef ci jaamu yàlla ci koor gi, ba yenn saa yi mbir yi day jaxasoo ci seen bopp. ñu foog ne yenn saa yi dinañ def mbir yu yàq seen koor, ne lii day yàq seen koor, fekk loolu yàqul seen koor. moo tax ci loolu lañ bëggoon a leeral. mbokk yi, shahru ramadan lahu qadisiyatun kabiratun fi diin al islam. daa am ak teddanga gu màgg ci diin islam ak wàccuwaay. xaysu warada fi lxadisi an abi hurayrata radiallahu anhu anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam qaal lamma xadara ramadan qad jaakum shahru mubarak افترض عليكم صيامه تفتح فيه أبواب الجنة وتغلق فيه أبواب الجحيم وتغل فيه شياطين فيه ليلة خير من 1000 شهر من حرم خيرها فقد حرم. رواه أحمد والنسائي والبيهقي. أبو هريرة نينا يونت عليه السلام نينا weeru koor su daan ñëw, yonente alayhi salaatu wasalaam day wax ne dikkal na leen weer wu barke, weer woo xam ne yàlla daf ko farataal ci yéen. weer woowu ci lañuy ubbi buntu aljanna yi, daal di fay tëj bunti safara yi, daal di jëng ki nga xam ne moo de seytaane ba mission bi mu daan man di ko dox ci lu dul koor du ko man. yonente bi nee na weer woowu ci la bis bi gën ci guddi yi ci weer woowu la nekk. moo tax mu ne képp ku ñu xañ yi woowa xañ la lu bare. yal na ñaar defal yi woowu nga xam ne moom la yonent alayhi salaam di wax ci weer yi. moo tax yi nga xam ne du yàq koor te ñëpp jàpp ne day yàq koor bokk na ci lekk ak naan goo tayul, ñu koy wax juub. siyaamu shahru ramadaani hadafuhu tazkiyatu nafsi wa mancuha min alshahwaati almubaaxa xatta yastatia almuslimi
ataxakkumu fi daatihi amaama shahawaati alxayri mubaaxa weeru koor objectif am moo di fexe laabal bakkan ba nit ki am ragal yàlla tere ko nag ba tere ko sax yi nga xam ne daa daganoon ci moom su ko defee jullit bi dina ci dem ba mën a àtte woo ci jëmm boppam ci bàyyi mbir yi nga xam ne sax daganul woon ndax ku la tere lekk ak naan ku la tere def yi nga daan jëf ci bëccëg te mu daganoon ci yow yu daganoon kon nag boo demee ba bàyyi ko kon waxuma la ak yi xaram kon loolu mooy tazkiyatu nafs wa yabda'u dalika bil imtinaa an at-ta'am wa sharab fi nahar ramadan te lim ko njëkk a commencé nag mooy bàyyi loolu lekk ak naan walakin ida akala aw shariba shaxsun biduni qasdin fa huwa gayr muftar su nekkee nag yow dala tere woon lekk tere la naan ci bëccëg gi waaye yow nga lekk naan te teyoo lekk googu wala nga naan te teyoo ko mooy jubu yàqul sa koor boo demee ci ulama yi nag li ci mel ni mazhabu Malik moom daa nekkoon ku taroon ci sunna Malik dafa taroon ci sunna maanaam moom dafa fonkoon sunna dëpp borom xam yi ko fonk sunna waaye moom da cee gënoon a fees moo tax mazhabam moo gën a métti moo tax daf lay wax ne moom soo lekkee soo juboo da ngay continuer soo demee ba koor gi jeex nga fay ko loolu nag daa uteeg li yonent ay wax yonent bi wax na ci xadis boo xam ne mu ngi ci muslim nee na man nasiya wa huwa saimun fa akala aw shariba falyatimma sawmuhu fa innama at'amahu llahu wa saqaa nee na ki nga xam ne daa lekk wala mu naan ci biir koor gi fekk da ko fàtte nee na xam na àggale kooram ndax yàllaay ki ko leel wala mooy ki ko jox ndox mu naan kon loolee yàllaa ko def ci moom nekkul lu mu tey yonent bi nee na kon na àggale kooram koor googu it yonent bi séttu ci bu dee farata wala sunna maanaam da ngay fay tatawuan wala da ngaa nekk ramadan lu mu ci mën ci doon soo si lekkee wala nga naan bis boobu da nga koy continuer waaye doo ko fay day baax si yow da nga koy boole comme yeneen bis yi nga xam ne lekkoo ci naanoo ci من الجدير بذكر أيضا في هذا الجزء وأن تذوق الطعام من أجل تحضير الإفطار ليس من المفطرات kon ci loolu tamit la ñuy wax de ndaw siy togg di ñam ndax li muy togg neex na wala saf na wala weex na wala nga xam ne mën na cee daj ay coono yu métti fekk ne def na ci loo xam ne bu yekkee kenn du ko lekk day dagan ci moom mu ñam ko waaye min tarafi lisaan ci cat làmmiñ su boobaa loolu muy def di yàq kooram su fekkee amul ku ko ñamal wala ka koy ñamal doy na ko ala kulli ndax yenn saa yi nga góorgóorlu ak togg nu méttee ci koor gi nit ñëpp di dal yow ngoon gu nit ñi sonn yow nga def ci sa kéemti lay kàttan finalement la nga togg du baax ba kenn du ko lekk ndax ñàkk gi nga ko ñàkk ñam moo tax islam du la ci considéré ñam googu nga koy ñam du yàq sa koor lidalika yajuuzu lil mar'i an tatadawaqa taama inda darura kon day dagan ci ndaw si wala soxna si togg mu ñam li nga xam ne mooy toggam te su ko defee wa siyaamuha saxiix kooram day wér maa lam tactamid ibtilaa shay minhu su fekkente nag amu ci benn tayef goo xam ne nag la mu koy def mooy fexe cee tooyal làmmiñ am ci objectif boo xam ne na ñam daal ba mu dugg si put gi su boobaa nag day yàq sa koor ndax lépp loo tey ci koor moom kenn du la considéré ne da nga koo jur loo tey moom loo tey la waaye loo tey la islam di la amul benn considération te sax day am moom it tiyaaba joo xam ne du bokk sax ñi koor parce que moom yonent sax saam da ko garantil ci xadis boo xam ne Xaalid al-Juhani moo ko solo qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man fattara saa'iman kaana lahu mislu ajri gayra annahu la yanqusu min ajri saa'imi shay'an ku dogal benn waaju woor bu jant bi sooy nga dogal ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na dina am ak fay ba amaale fay kooku mu dogal te du wàññi dara ci fay kooku nga xam ne moo wóoroon kon ñii togg ñi soo xoolee garanti gi ñu am mooy fa daanaka ñoo ëppale fay keneen ku dul ñoom alqay alxayru mutaamid wàcc goo xam ne teyoo ko aadatan ma yaxdisu alqay biduni qasdin min ash-shakhs li ci ëpp nag tey lu kenn du tey la mooy wàccu su boobaa ndax yenn saa yi mën na am li ko gàllankoor bu dee da ngaa nekkam njaween di xadd rek duy sa biir bi ba mu fees
dem ba ñu julli ci suba gi nga rukkoo mu génn su boobaa la nga ca duy moo fees waaye teyoo ko ñàkk tey googu nga ko ñàkk tey nag yàqul sa koor teyu ko waaye bu fekkente ne yeggu danaa dem ba digg bëccëg nga xiif nga ne naa yëngal sama biir bi ngir ma mën a dundaat tuuti nga dugal sa baaraam su boobaa nag day yàq sa koor kon soo woccoo te teyoo ko koor googu du yàqu hada ma warada fi lxadis li yun saasam moo ñu ko wax ci xadis boo xam ne abu hurayrata moo ko nettali annahu qaal man zaraahu alqayu fa laysa alayhi qada wa man istaqaa amdan falyalqid képp ku wocc goo xam ne teyoo ko du ko fay waaye ku ko tey dugal sa baaraam di ko génne su boobaa da ngay fay li nga xam ne nag moom la jigéen ñi faral di def lu dul koor wala ñu koy faral def ci koor te mu dagan si ñoom lu mel ni taaru sañse defar seen ay xar kanam lu dagan la waaye nag lu jar a moytu la ndax dafa xaw a am indi complication wala di toog si place jotaay yoo xam ne mën na indi lu yàq sa koor loolu tey atabarruju fi lislaam bi wad'i mustaxdaraati tajmil mamnu dañ koy tere lu mel ni dem ci ay place yoo xam ne dëgg la dañ fay def ay conférence wala genre nga xam ne dañuy rafetal seen kanam yi wala yooyu lu dagan la waaye moytu ko day gën lu tax mën na jur fitna ci ki nga xam ne yaa ngi koy fekk foofu bu dee góor su boobu mën ngaa yàq kooram te yëgoo ko aw ida kaanat al mar'a waxdaha aw maa sadiqa su fekkee nag ndaw si moom kese la loolu dara nekku si wala mu nekk ak ay nawleem jigéen ñi kese walinnisaai qadarun min addiina masmuxun bi inda alxuruj ku nekk xam ne ne jigéen am na benn façon taar boo xam ne may nañ ko suy génn mu sañse defar xar kanamam muuraayam daw du génn su boobaa kenn terewu ko li ci garaaw mooy su fekkee dangaa nekk ak sa borom kër ci kër gi nga xam te ne si moom dalay leer na dafa am lu taxoon mu ñëw jël si la woon comme soxna mooy daa am dalaa bugg ci xol léegi plus que ngay gën a taaru plus que day gën a am cofeel ci yow léegi bu dee bëccëgu ramadaan nag mën nga indi fitna ci boobu su boobaa nag li nga def dagan na de waaye moytu ko day gën ndax mën ngaa yàq koor moo tax istiqdaamu mikyaax li laa yuftaru fi ramadan mooy def ay puudar wala yooyu yàqul koor taalama kaana fi xuduudi almasmuux bi umuman walakinahu gayr mustahab soppuñu ko li annahu qad yushiru shahwata lada zawj dafay indi fitna ci borom kër gi wal aslu fi siyaam huwa tajarrud al insan min kulli ma yusiru shahwatahu xatta law kaanat xalaalan kon daal li gën ci woor mooy nit ki lépp loo xam ne daganoon na ko ci bëccëg gi su ko defee mën na ko indil fitna bàyyi ko day gën donte dagan na yenn yi nga xam ne nit ki da koy jël ci hôpital te du yàq koor yooyu nga xam ne dañ koy jël moo xam pikiir la wala ay doom wala ay toqal yu si bëri wala li nga xam ne day faral di gaar nit moo xam ay taflit la wala sax ba ci ay nu ñu koy tuddee ay ñandaxit parce que am na yoo xam ne borom xam di cee wax yu si bëri nag yàqul koor lu mel ni qataraatul anf wala xusulul fam ñandaxit comme ni ma ko waxee wala xusulul fam ay lor yoo xam ne ci gémmiñ la nekk yooyu yàqul koor wala ay yi nga xam ne soo demee hôpital dañuy yëkkati sa làmmiñ di ko seetee sa wér-gu-yaram teg ko ci sa biir gémmiñ yooyee yàqul koor wala pikiir boo xam ne amul ñam pikiir boo xam ne la ca nekkul aw ñam muy remplacé su boobaa yàqu sa koor al mawaad lati yamtassul jild am na yoo xam ne des fois dañ koy jël sa yaram di ko xëcc di ko génne sa deret loolu it yàqul sa koor qataraatul uzni wal ayn toq yi ñuy def ci bët yenn saa yi wala ñu koy jaarale ci nopp loolu it yàqul koor kon lan mooy yàq koor dëgg-dëgg mooy li ngay jël te mu am ñam mën a remplacer ñam sa yaram loolu te yàq sa koor suul xulqi wa tasarruf mooy tundi ko li nga xam ne mooy façon comportement bu bon غالبا ما نكسب أو نلعن أو نسي التصرف دون أن ندرك وكذلك الاستماع للموسيقى yu ci bëri dañ koy faral di def yaakaar ne lu dagan la yàqul koor waaye moytu ko day gën lu mel ni déglu musique ci biir bëccëg koor bal sax biir weeru koor
lu waaye di déglu ci loo xam ne islaam da koo araamal walla waaye bu koor gu jotee war na ko puus weer kese la su ko defee déglu musique ci biir weeru koor daa nekk loo xam ne lu ñu ñaaw la ci biir koor wa sawan kaana al mar'u saa'iman am la moo xam dafa woor wala wóorut xam nga sax dafa araam mu di ko déglu moo xam koor la wala du koor bu dee ci biir koor nag li gën mooy moytu ko wala ay saagante wala ay xasante wala xuloo ndax boo xulowee joteeg sa nawle danga ko wax lu ñaaw boye boo nag bis bu la yàlla nattoo ba loolu dal la ci bëccëgu koor yow ndaw si nga dog ndax yaa ngi fay wax yoo xam ne islaam da koy tere moo tax yéen saa sant dafa wax ne su fekkee dangaa woor nit ki saaga la wax de nee na saaga yooyu mu la saaga bul fayu nee ko damaa woor kon lii day yàq koor lu mel ni ay wax ju ñaaw moo tax yéen saa sant dafa ne ci benn xadis man lam yada qawla zuur wala amala bi fa laysa lillahi min taamuhu wa sharabuhu ku bàyyiwul wax ju ñaaw wala di ko jëfe ci biir weeru koor na xam ne yàlla amul soxla ci kooram lu dul mu bàyyi lekk ma ak naan baadu al ijraat tibbiya yenn yi nga xam ne hôpital daf koy faral di jëfandikoo ba tey ci sa yaram lu mel ni mun buddi sa bëñ wala yooyu التي يجريها الطبيب الأسنان لا تغفر مثل حشوات الضروس أو الخلق أو تنظيف حجير الأسنان بشرط أن لا يبطل لشخص سائم أي شيء أثناء إجراء العلاج su fekkente ne sa bëñ day métti nga war ko buddi gi ngay buddi sa bëñ bi su fekkee amul benn loraange ndax mën na ko def te du am loraange wala ñu jox la ci garab yoo xam ne mën na ko naan su boobaa yàqul sa koor wala nga dem hôpital ñuy polame sa bëñ digg ba cëg loolu dara yàqul koor li ci boñ daal mooy nga jël loo xam ne day àgg sa put gi tooyal ko loolu day yàq sa koor kon daal fi ñuy tënkee wax ji mooy laa yujadu thawbu a'zam min siyaami shahri ramadan amut ci weer yi fukki weer ak ñaari weer woo xam ne mel ni ne weeru koor amut ci li nga xam ne mooy ay tiyaabu yi ci yàlla def yàlla du ci tënk tiyaabu ju toll noonu nag ba pare di ko yombal mënut a bokk ak yeneen weer woo xam ne yàlla nee na loo ci def benn ma fay ko fukk bal sax maa koy fayee sa bopp weer woowu mënut a yem ak yeneen weer yi kon yeneen weer yi yaa ngi koy def du dagan nga di ko def ci weer yi bis boo gisee ne yaa ngi koy def te daawoo koon def ci weer yi te méngoowut ak islaam na nga ko teg ci suuf ngir nga mën a am màng tiyaabu jooju kon yàlla na yàlla defal tawfiq ak taysiir wa axiru da'wa رمضان يا حبيب رمضان ليتك دوما قريب